aïtje ya tay rek waaw ndax mom mo xam fi mu joggé mo xam fi mu jëm waaye bu fekké ni de nga ko bëgg def moy yakamti yoyu mo wax mu nek zambul hal yow am ben ministre bu nek ci Turquie xey rek dem dajale borom xam xam yépp ñu ñew mu ni dama bëgg ngeen wax ma lu tax lu ñu wax rek jiital Zeyde ci Amra exemple yi ki naxu yépp grammaire dara ba Zeydun Amra nag yu kenn xamul mu ni nag dinañ ko wax lu tax Zeyde di war a jiitu Amra ñamu ko doon laaj amuñu réponse bi mu ne nañu tëj ñëpp kaso parce que amul réponse bi mu soxla waaye fekk na dafa am lu ñoo tuddee tatouage intellectuel boobu moom la Firaw nag gaañe wa banu Israël damuy la urikumu illa ma ara nit bu fekkee ni dafa la bëgg jox xam-xam te bëgg la gëmloo nit lu ne waroo ko gisee lu dul moom nim ko gisee genre tatouage intellectuel boobu nga xam ni du dañ daf lay tardeel parce que sunu borom sax façon bi muy waxeek yow daf lay accompagner selon fi nga toll ak fi milier bi toll moo tax bi mu tëjee sëriñ yépp ndax Daraba Zeydun Amran te que moom mu ngi tudd Daoud Bacha ki mujj ñëw te xam ni tëj nañu ñëpp ñu laaj ko mu laaj ko lu tax Daraba Zeydun Amran mu ne ko sa benn waaw bi yoon ci sa tour la sàcc def ko ci amranam ci moo tax Zeydi di ko dóor rek waaw mu ne ko yow rek yaa dégg xam-xam parce que li mu bëgg a dégg la dégg waaw ndax bu fekkee ni lu ne da nga koy jox sa xaal dana bari loo wër a dégg te doo ko dégg waaw loolu tax sunu borom yónni yi mu yónni yonent yi jàpp na ni ñetti àdduna bi yëpp ba mu dee àdduna ba léegi ñetti génération ñoo fi jaar génération bu jëkk bi di leen tudde ummatu dhulma génération ñaareel bi ñu di leen tudde ummatul kufr troisième génération bi ñu di leen tudde ummatul jahl maanaam ñu jëkk ñi tàmm nañu tooñ ak bàkkaar ba mënatuñ ca génn yonent yi ñu yónni ci ñoom it dañu seet ñañu mën a rocci rek ñu rocci leen ba yi ña ca des yàlla seet lu muy def ci ñoom ñaareelu génération bi maanaam boo commencé ci ummatu dhulm ma nga commencé ci kër Nooh fala commencé ba yegsi ci kër Daoud ñaareelu génération bi te mooy ummatul kufr
Comment s'est fofouti Daoud avec Isa ibn Maryam? Moudah l'ou'ina alladhina kafaru min bani Israël ala lisani Daoud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'taddoun kanu la yatanahawna am munkarin fa'alu لبئس ما كانوا يفعلون واو موي جوفي ني ديك ني ي ني سو تي جامونو نوكو في ديك يندي دم وير كوا كوا سودوم اك غومور عاد اك تموت بدي اخوانو waye lima la nan yalla da fay rocc ci ñiko intéresser kéro bi mu jëlé décision pour ni da fay alak ñi doon def li ñoo tuddé homosexualité ba yoni malaaka yi ñu ñew dé ko yonent yalla ibrahim yonent yalla ibrahim dafa tit qala inna fiha lutan yangi len beug alak te borom pass pass nga ci bir mo note yalla ni ko nahnu a'lamu bima fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin yalla ni ko negam yow ya xamni borom pass pass nga fa mas ak man xamna ni lu tanafa dina fexé ba préserver ko mok borom pass pass yi mo am mais sauf son épouse jabaram bu may alak ñepp dana ko alagalé parce que mo inciter tout le monde pour que ñu doxal li yalla bëggul pour wax la yalla suñu borom ak lu mu le sédd ña nga am mo xam sa soxna mo xam sa dom mo xam sa frère fi ñu wara tek seen tank buñ ko fa tegul mu boole leen ak ñepp ala yalla pour mom nonu la donc biñu ñëwé ci ummatul kufr commencé ko ci juif yi ba ñëw ci chrétien yi don and ak Isa ibn Maryam te ñoomit fi ñu wara tek seen tank teguñu ko fa yalla jox na garantie Isa ibn Maryam bim mu ko ressuscité ba nopi niko wa ja'ilu alladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm alqiyamah jeexna mu ko fi ba yawm alqiyam di ñew ñi la gëm te tek seen tank fiñ ko wara tek rek ñom lay def yaak ñom leneen du len tek tank ba abada jeexna donc troisième génération bi ñu tuddé len ummatul jahla man na am weddi wuñu sax waye seen digg ci walu tawhid yalla dafa rax ndax yalla boko de set te di ko di tabax yàlla ji yaay tabaxal sa bopp yàlla ji yaa koy solal yaa koy wutal sikkim bi mu am moom fi mu ne du fi jóg waqalu ma naabuduhum illa liyuqaribuna ila allahi zulfa yàlla accepté na ko sax ndax fa la ñu toll waaye mu jàpp ni réera tax te réer boobu nag moom yàlla daf di bëgg bëggam ndax waaw la mu wax ca bay a aya ba waaw innahu kaana valuman jawula mu traine ci kaw génération yooyu yëpp volume bi ak jaxle bi
motax bi yonent bi ñewé Muhammad sallallahu alayhi wasallam pesse ak ummatul jahl bobu dafa am lu mu waxé mom parce que sunu borom du gawantu té li mu bëgg xamna fi muy jaar pour mo am am nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko xatal makka ba fu mu fa tok du yomba ci motax souvent muy dem ci gharu hira da moy grotte ba mais li ci neex moy bi yalla wax ak mom cër bi mu ko sedd lu tax meru makka fekkewu ko c'est très important parce que boba bu soufiane nga ko te moy meru makka yalla wax ak yonent bi la uqsim bi hadha al balad wa anta hillun bi hadha al balad ñi ko dégg barewul waaye ci jamono bi sax dina am yuy xew daa ci mën a firi yëf yi yàlla ni ko wat naa ak daraja yi dëkk bii di makka wat naa ci wat naa ci ni makka lewu la ndax ñi ko dëkke bëgguñu la waaye ante nag yow xillum bi hadal balad yow lew nga makka c'est très important makka lewu la ndax ñi ko dëkke te bëgguñu la waaye yow nag lew nga makka te lew gi nga lew makka mooy dem ba makka lew la te pour nga xam ko mooy wa adin binnaasi fi lxajj yatuuka rijaala wa ala kulli daamiri yatiina min kulli fajjin amiq bis boo taxawee ni wuy si leen ma ñëw leen aj si ngir seen borom keroog la ñuy xam ni makka lew na la waaw li xew ni 2 millions de personnes te loolu mooy quota yi rek dem diyaay ji makka te kenn du leen wax ni du ngeen fi dugg kon bu ko makka lewul woon it mujj na ko lew moom it mu lew makka moo tax li xew xew moo tax léeg-léeg ñuy jéem a pousser nit wala di ko jéem a xatal di ko wan ni bokkoo fi te bu ñëwul rek dara du baax yëppay géy moo tax il faut faire attention dafa am benn kilifa bu dem ci benn événement événement ba jeex mu téléphoné benn soxna bu jigéen ni ko loo wax ci sama tagal bi ak ci sama écharpe bi ndew sa xàqataay ko ci téléphone ni ko yow star nga
comme moi à Hollywood. Il est star. Wow, جعلوا لأبناء الرسول علامة. إن العلامة شأن من لم يشهر. نور النبوة في كريم وجوههم يغني الشريف عن العمام الأخضر. دودو تجمعنا بجك ودفع من فناتك دجلوني دنيو بقوني ود أي كالا يورد pour ñi nek séti yonent bi ñu di len ko kala pour ñu xamné len shaahir bi jaxlé ni ko joggé ci yonent bi ak lèr gi ma xam ku ci joggé ta amu lolu luy wané luddul kala gu wert kon amna lu xew amna lu xew fa motax ki bir waxtane yoyule waxuma sax deguismay parce que motax sunu borom attire attention yoyent yalla Moussa wan kon ni ko al khiyarul mabda'i مقدم على الخيار العملي سي بريز امبورطون باسكو كوماسي وون نا صاح ديكو ابليكي مي لو تاخ مو ديسباريتر جي ديغنت بي باسكو بيكو يالا ني كاينغا ديم جي فرعون li mu ñëk wax moy rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li soga ñew waziran min ahli soga tuddu harun wa akhi yalla gis na ni al khiyarul mabda'i Moussa commencé nako te moy mu xamni mu wara dem ci firaw nak protocole firaw nak ki soldat firaw nak ne mu defi yefum mom muy dom bu joge ci banu israël yalla reccel ko mu wara delu wat ci mom mënul am benen appui budul bo yalla mune ko yow xam nga ni firawna intellectuel te convaincre ko yobul kon nak rabbi shrah li sadri ubbil ma sama den wayassir li amri yombalal ma yoon wi na boko yombalé rek mu yomb wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli sama xam xam ak sen boss bokul waye ma di la ñaan nga def ci man batin bu sama kaddu di len dug yafqahu qawli ken du ko firé ñu dégg sama wax yang koy firé sama wax di len dugg di nga gis ko xamul nit sax soré wu lek nit way mu waxtan mu ni way ki dal waxtanam bi dugg na ma way ak bobu yalla koy def motax nak ba mu démé ba ci walu melni dafa am complexe ay fréram da dinay am ndax yalla toujours ñi muy yoni ci famille duñu jàngé fa ñëca dess di jàngé
yéxé tuuti rek am complexe mu taxone ngeen dégg góor gi wax ko ci foar bi fan ñi yépp ñu ngi koy teg ci réseaux sociaux yi wax naa Moustapha bii bur am complexe benn intellectuel mais manul nekk sax parce que budul moom rek may teg ndawal waxuma ko pour tiitaru yéen xam ngeen li ma wax yàlla gëm gi ma ko gëm ak sama cofeel ak sama pas-pas baatinam rek lay dunde moo tax bi Moussa demee ci complexe boobu lay ba wax ni wa axi haruna huwa afsaxu minni lisaana boole mag Aaron parce que moom intellectuel la te am na facilité de langage yàlla ni ko waxalul uqdatan min lisani yabqahu qawli kon nu ma koy def xoolal loolu mu ne ko bi ci des yow waajib nga mais Haroun mandub la c'est très important ñu koy yow da nga di farata moo tax ma yónni la sa frère Haroun ma bëgg mu gunge la waaye moom du farata man dub la dañ ko sopp rek waaw c'est très important waaw noonu tax mag ñi dañ lay wax ni la façon bu yàlla waxe wala yonent bi waxe ko da ngay xam ndax waxin bi boo ciy waxtaan ak nit ñi ndax discours religieux bi moo war a dominé wala discours politique bi parce que yàlla lu mu wax rek daf ko séddale contexte bu ne mën na ci jël wàllam am na fu nit ñi di toll seen diine la ñuy soxla mu leer nga wax leen ci discours bi lii tax seen diine leer mais am fu ñuy toll du seen diine la ñuy soxla mu leer mais seen dëkk la ñuy soxla mu leer te bu ci nekk nag yow yaay xam li ci nekk alaqatu tawasul ak li ci nekk alaqatu tadawul waaw waaw nekk nga koy defi li nga ci wër a retenir bu jotee nga war ko joxe nga joxe ko ak li nga xam ni doo ko sañ a retenir da nga koy jox ñeneen ñeneen yóbbu ko ala fal yuballigh ash-shahid al-ghaib waaw façon yu mel noonu moom lay sunu borom doon tudd ni alquran mbokk hadith bi genre monnaie lañu monnaie dafay am pile di am face mais aussi monnaie yépp bokkuñu valeur bi ci des benn monnaie bi sax di nga ñëw ci bii jamono taux bi yéeg ba yegg fii beneen jamono taux bi wàcc ba yegg fii donc détérioration des termes de l'échange dafay am ba ci discours yi waaw moo tax am na responsabilité boo xam ne ku ko yor ñu seenu la fenn fi waxe ci benn niveau bu wàcc bi boobu dafay xaw doy waar wa min annaasi man yashtari lahwa alxadith li yubilla an sabilillah xam nga wax ba noppi sa sët yi sax naan waaw mam diw lu mu doon wax parce que responsabilité la am na foo xam ni boo fa bokkee sa lépp ci dimension lay toll waaw waaw loolay tax sunu borom
ngeen bal ma nak buñ ci yeggé na xawma nit ñek seen dekk ak nit ñek seen interprétation waxtan na ci ko bureau politique bi bu pur fekk bobu ma di leen expliquer lu taxone seen cheikh wax ni rew mi nañ ko sang connais mon qui pose vos questions mais manul jox argument yu nit mana deg fekk politique da fay am janaba politique day am janaba te moy bu ñu démé ba politique ba ñu diko confier ay khabithat ak khabithi bu boba taharatul khabath day nek faraja politiku sengor amna janaba te ken sangul won rew te bokku na yigne tax mu am janaba moy sengor wo ken ci entourage am ñu ko ñetti nit dama bëgg ngeen fexé ba rëkk seen dig mu ni ko kan mu ni ko Ibrahima Seydou Ndaw bu Kaolack mu ni ko ak kan mu ni ko Cheikh Tidiane Sy mu ni ko ak kan mu ni ko Caroline Fay mu ni ko ñetti ñi dama bëgg ngeen rëkk seen dig na bëgguma ñu am trésor de guerre té ñeñ ko waxit di wut fu ñuy jaar pour def ko nga xamni bokku ñu ci tayyibat yi ak tayyibin yi waye ci khabithat yi ak khabithin yi lañu bokku bi fi sengor joge bayyi fi Abdou Diouf Abdou Diouf la même chose politique sengor bobu la don dox motax projet yi gor gi amone yep mu muggi ci tek bankam momitam utiliser ay khabithat ak khabithi janaba ba nek fa te ken sangul rew ñettel bi moy Abdoulaye Wade parce que limu am gor gi moko jox te man mi ma convaincre goor gi pour mu jappale ko kérok bi ma koy indi ci goor gi ñu ko jëlé mbacké mu nekkon ci midi waye biñu waxtané bay jéxal mu wax goor gi bat du ko gêné te moy mu ne ko xam nga sa kër gu rafet gi bo sañon ken du ko tal mu genn goor gi ni ma Moussef man ko amone ma nañu wattu ndax wax bi nekul lu gratuit mu dess Macky Sall l'éternelle répétition de l'histoire digenté ma goor gi duma ca soré yi fi jaar yépp sax bare na mais dafa am benn ay
serigne tukule yone ci man ni nga baye xel ndax ka ca pale ba jox nañ ñu xaliss ñun ñepp té li ñu sante moy nañu capturer sa rawhan comme malheureusement Rawhan bi SDF la sans domicile fixe in kuntu fil bayt kana fil bayt ma'i aw kuntu fi souq kana fi souq ma'i kon sans domicile fixe la bobu nak motax amuñu chance janaba janaba yu bare yoyu te fekk ay khabithat ak khabithin rek ñoko waral mulak taharatul khabath ñu wara sang rew mi buñ ko deful dakar ngi ni tañ la taw tañ la dakar taw te ñaar yoon la fi tawagum te li tax mu taw goor bu teddi gi serigne babacar si mo yoni nit te ki mu yoni mu ci salbe niko waxal musaf neko nañu denne temps ci ay kamil yobbu ko ci jakkay mom mu ñaan ci pour dakar taw waxuma senegal de dem ni man ndax dakar taw mbokk mi ñew mënuma gis mu yobante ko cheikh bi bima ko cheikh waxe may genn di andak mbokk mi ci auto bi ñuy jaar côté yof nonu ci route aéroport mani mbokk mi xar yi di ni ñu mel ni ak ni ñu bare ni mu taw ci seen kaw dama leen di ñewante kon nak li gën moy bala may gënne sarax bi dañu bayyi bañu tebeski ba nopp ndax ñewante xar yi biñu tebeske ba nopi la sobe génne sarax bi comme moom ñi mu ko waxe woon waaw yàlla di ci def sutura wa tabarakallah looluy tax sang bi du aju ci man moom mi ci bammeel bi ci moom la aju bu ko neexee dina regle waat yépp waaye ci kaw ñu baalu ko ndax ñi ko tooñ bare nañu de ba fan yii la yónnee ci beneen kilifa moom góor gu tedd gii li ko waxal Moustapha weer yi ñu def ci sama bammeel dañ ko dindi ndax mu nga may tàngal ma ni ko bu ngeen demee ni ko defuma ko fa waaye dinaa fexe ba ña ko fa def ma wax leen ko ñu def li nga wax waaw pour wax la ñoom amul ci kenn koo xam ni da nga dem waaw loolu tax responsabilité yooyu ñëwuñu fi pour tuumaal kenn ñëwuñu fi it pour xas kenn waaye baat bi ma leen di wax alladina la yantiquna illa bilxaq am na ku sañu la noppi waaye dëgg rek lay wax ku mu neex nag nga yokk dëgg ga ku mu yeex na neex na wàññi dëgg bon waaye gis nga شقيق البلخي دفن يوتي هارون الرشيد
nuyok mom ba nopi Harun ne ko lu donon sey tank muni ko dafa am ñeñ ci gan yuy wëri ñew gané ci la té ma bañ ñu bét la motax ma ñew pour annoncer len muni ko ñeñ ci gan ñen muni ko kenn ke Abou Bakr la tuddu muni ko Abou Bakr al ben ben muni ko bu yonenti bi muni ko ku ñaarel ci Omar ibn al-Khattab la tuddu muni ko Omar ibn al-Khattab ben muni ko bu yonenti bi muni ko ku ñettel ci Uthman ibn Affan muni ko ban muni ko bu yonenti bi muni ko ku ñentel ki Ali ibn Abi Talib muni ko ban muni ko bu yonenti bi muni ko lu ñuy wut ci muni ko gis nga Abou Bakr muni ko waaw muni ko biko de reye sul nañu Abou Bakr waye sulu ñu Siddiq bi muni ko Abou Bakr man na fanan ci bammel waye batu Siddiq du fanan ci bammel muni ko motax dañ ko sul khilafa keuf Siddiq dama ak mom muni ko Umar ibn al-Khattab itam de reey nako ñu sul ko mais Farouq bi du fanan ci bammel mota khilafa keuf nako yu balé muni ko Uthman ibn Affan de reey nako ñu sul ko mais zunnu reey ni ji du fanan ci bammel khilafa jël nako yu balé muni ko Ali ibn Abi Talib muni ko deray nako ñu sul ko ci bammel waye babul ulum bi du fanan ci bammel muni ko ñom ñent ñep nak seen yoyu khilafa yo balé lañ doon wër ba ñu ni yow yaay amirul mu'minin Abou Bakr bëgg xam ndax Siddiq mu ngi ci yowam ndet Omar bëgg it xam ndax Farouqam mu ngi ci yowam ndet Uthman ibn Affan bëgg it xam ndax Zunnurainam mu ngi ci yowam ndet Ali ibn Abi Talib itam momit bëgg xam ndax Babul Ulumam ndax mu ngi ci yow wala ndet mu tit yek ni ndeke yef yi du palé yef yi du scorte yef yi du ay assemblée ndeke yef yi lenen la damay am nu ñoo xamni ku len don bu jekk bi moy Siddiq bi ko xamni sa deggu ay kaddu yoruko sa ruhaka yanu Farouq bi moy ko xamni lu ko jaral mu bayyi nen di piétiner deug gisuko moy Farouq bi Zunnurain ñu bari dañ ko jappé won ndax liko yonenti bi bay ñaari yoon ay domam mais Zunnurain ni du pour lool ndax ñaar dañ ko ko sédé moy borom teranga la borom gersa la motax ñukoy wax Zunnurain motax amna lo xamni ku fa tok te amay la wulo nit ñi ten teranga amé wulo nit ñi sen gersa jaroko waaw bu ñentel bi nak moy Ali ibn Abi Talib amna ño xamni ku leen yelif war nga xam lu ne waaw
moy babul ulum bi wa a muso ga xamni nek ndekete yef yi simple wul non wa bu ko defé du deug sunu borom mom mi mom te bind da fay am ay jangale yo muy jangale ci li muy def motax mu bëgg nit ñi di approfondir façon yi muy waxe ci alquran moko yenen ci bi aussi parce que ci waxinu wolof mo yalla lu ko neex def donc ñuy traduire iradam ak mashi'am ci façon bu gratuite or que ñom mag ñi dañu japp ni al iradatu wal mashi'atu shar'iyyatun la qadriyya mana buñu waxé ciobalé yalla wax bëgg bëggu yalla da nga ci comprendre li wolof wax ni dogal bo gis tanku boroma nga ci biir yalla du def lu amul sabab ben nit ñi xam sabab bi wala ñu réré sabab bi wa negem nak mom modul def lu amul sabab ma sa keneen lolu taxone yalla mak ñi di wax ni ñetti la farata la pour ku wara diriger nit ñi ci walu diine kay mo am jamono nak na ko gor gi waxone lolu motax nit ñi di son amna jamono bu nga xamni diine mo bot politique mais ñu dem ba jamono bu nga xamni politique mo bot diine waaw lepp complexe waye buñ ci man doon yalla ñetti lay yi ñaar yi yalla ko wax benn bi yonent bi ko bi yalla jëk wax moy la tattakhidhu biqanatan min dunikum amna responsabilité bo xamni ko ko nara yenul nit ñi bul wut entourage bu lay yes ño xamni lo wax rek ñu ni dog na ana bala ngay dog xam lu xew xamit ki décider li mu décider fu mu teggu lu jar di tey la parce que dañu wax ne Muawiyah ibn Abi Sufyan ben arabi dafa ñëw fekk ko nuyonté ak mom ba nopi ne ko ayyuha al ajir mu dor ko mbecc ne ko le locataire mu dor ko mbecc parce que pour mom waru ko wax le locataire or que li mu yor mom ko motax def ko ko wax pour fateli ko mais waxu ko ko pour ñaawal ko waaw waye liñ ne hubbuka shay yu'mi wa yubsir bo bëgge dara ba mu ëpp la nga bëgg gis rek ngay gis mais la nga bëggula gis do ko gis la nga bëgg dégg ngay dégg mais nga bëggul dégg motax mu bon jël mbir tek ko fu nga xamni
yeggu fa ndax bo setlo nit ki amna ay loxo yu mu jaar ba yex ci sa boss nga wara gem ni dina joge ci sa boss dem ci yenen nga gem yalla rek ba yenni ci beaucoup c'est même trop wa te nit ñi dañuy xawa am kersa wa en ci suba lañ may wone ben vidéo yalla xamna ni dama rouss bi ci dess moy dess na juromi wèr on sait jamais yalla waxagul kenn dara ku ne defal li la war rek te bay li ci dess ci loxo yalla ni la ton ñaarelu aya bi moy ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya yalla neena ak ko meuna don ak fo meuna bokk lo meuna wote bul djel sama non di nonu ñima gem nga diko djel diko jox priorité bu kenamul waaw ni la tollu kon bu ko yalla waxe itam dum koy wacce ba ci bir société bi nit bu beugul ce kilifa beugul la nga nek da ngay tey ci mom waxu ñu la nga bañ ko parce que bañ baxul waye tey it baxna da yalla xam lu ne lu muy demé et puis c'est tout bu ñettel bi nak yonenti bi moko wax la takunu imma la taqulu in ahsana an-nas ahsant wa in asa'u asa't walakin waqinu anfusakum in ahsana an-nas an tuhsinu wa in asa'u an tajtanibu isa'atahu yonenti bi dafa wax ni marire lo baxul moy la taqunu imma la gañi nan def bañu nekké xalé ci daara ji asalo ñu né asa bombé da né mu jëm ni ñepp fex jëm ni nga né mu jëm na yoyu doxul yaa ci bi né né bu leen nekk marire no té moy nga né lu nit ñi wax rek ma nga ca bu ñé nañu rafetal nga né ay ca bu ñé nañu ñaawal nga né ay ca yaa ci bi ni dédét bu rafetal joté rafetalal la nga man waye bu ñaawal joté nak da ngay sét ndax jar na ko wala dét waaw et puis c'est tout waaw bu ko defé nak comme li ma wax ci walu kilifa xam nga nit ñi dañuy jaawale yu bokkul bu ñe kilifa rek ñu globaliser te defé ni yépp ci même état de droit bi la te fekk na séparation des pouvoirs fokk ñu diko def ci li yalla teul waaw mu ngi melni ci walu ñu ne ki moy imamu jakati imam samba bi mas na ko wax nit ñi waaw dégg na lélé nit dab ko ñu ko imam samba mu ne ah jeex na di hein c'est le parfaitement raison c'est le parce que pouvoir ou iliman yep qui digente Allahu Akbar ak assalamu alaykum len rek lañ ko wax mu gadul la ko moy jang bi te bu la nexé sa ngay yelu ci souf and ak mom jang bi li ci dess yep yak mom yena koy defano ruko bi yena koy defando sujud bi yena koy defando taxaw bi yena koy defando tok bi yena koy defando li ngeen di jang ci souf yena koy jangando le tout ta kat bu gagge nga sañ ko gaganti ci bir julli gi bu jume nga def tasbih pour mo xamni momul ñi fi ne suñu borom malen mom jeexna
ku ci ne ñu xam pouvoir am lan la li ñu tuddé al qadi te moy le juge xam nga légui mom yef yi yomb na ndax décision yépp ay décision politique la waye bu jëkkoon parce que li yonent bi wax ni bi muy visiter al janna ak safara li ko jaaxal gis ni nit ñi ëpp ci al janna ci safara ay juge lañu ndax di atti nit ñi rek ci li leen neex ñoom ba yegsi foofa nag yàlla di leen wax ni may qadil qubat ahma nekk ahkamul xakimin moo tax sens de responsabilité xam nga ñoom dafa am lu ñuy faral di ko bëgg ñu di ko baye xel mooy arkanul qada bokkul ak akhlaqul qadi ma ngoog justice bi dafa am règlement wu boppam bu ñu war a suivre war a seet lan la waaye bu ñu seetee règlement bi ba noppi moom mi ko war a exécuter dafa am benn moral bu ñuy xool ci moom ndax mu nga fa wala nekku fa loolu tax qadi Mundhir ibn Saïd dafa toog bees rek al khalifa Abdurrahman ibn Nasir booba moo nekkoon khalifa moo nekkoon presque le chef de l'état mu xëy yónnee ko benn papier ñu dafa bëgg mu légaliser ko ko bi mu xoolee papier bi moom qadi bi mu gis ni benn kër boo xam ne ay orphelin ñoom la ko seen bàyyi bàyyil ñu donn ko ci moom moom la dem joxe ordre ñu dem jël as tuut jox ko orphelin yi mu nangu kër gi ci ñoom pour jox ko jabaram bi keyit gi ñëwee ci moom qadi mu xool yëf yi ak xool li ñu wax ni moom la joxe ci alal ci kër gi mu xam ni li ñu nekk ay orphelin te amuñu ku leen défendre moo tax ak moomit muy wane ni mooy al khalifa mu woolu orphelin yi ba mu ñëw mu ne téye leen li ñu leen fayoon génneel boppam montant bu toll ni li ñu leen fayoon delloo ko xalifa bi ni ko sa xaalisa ngoog parce que li nga ko jëmmee jaatuwul xalifa bi di insisté mu yabal ñu dem détruire kër ga xalifa bi jaaxle ni ko mais yow li nga def lan la man may jënd kër gi mu ne ko waaye tegoo ko ci yoon li nga fay ay orphelin lañu amuñu ku leen défendre nga fay lu la neex tegoo ko ci yoon mu ne ko waa mais yow nag détruire yi nga détruire kër gi yow it tegoo ko ci yoon mun ko am ma safinatu fa kaanat li masakina yaamaluuna fi lbaxra fa aradtu an aribaha wa kaana waraahum malikun yaakudu kulla safinatin usba xalifa xaw na dox ku day ne xalifa ñu jël aaya boobu dendale ko ak yow ba mujju woolu orphelin yi ñu ñëw moom xalifa bi mu yëkkati li mu am yëpp jox leen ko pour tuube ko digganteem ak yàlla xam nga qadi yu mel noonu fan la amati
ko xamni ken impressionné wuko ni khalifa ni genen moral bi mo xam ñewul bur ñewul genen liko fi baye it xam nako mais lolu fan na amati ndax jugement buñu démé ba dañuy wo ñi ñuy wo rek a huis clos joxé des instructions ni li ngeen di def ñamit ñu am ñame yalla gudde ni nax sen fauteuil lañu bëgg garder tétti fa am lu graw lu jar ñu waccu ci seen cheikh dafa am baat yu mo waxon moy dafa waxon ni ñaar ñu jara wattu moy say say ak guaña mune parce que ko say say moy yaq gor mune ko añaan moy yaqal gor na nga fekk ni ya tabax tabax yeb ya fi indi projet yeb mais pour sunu borom yaq gi ngay yaq gor yi moy tax légitimité politique do ko am motax nit ken du ko natte ci projet yi fi ne moko fi def ndax bu fekke gagne na gor yi yaq gor yi yaqal len alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil 'imad التي لم يخلق مثلها في البلاد خنا فلا بروجيم وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد غا خامني تاي كوي ديف بروجي بوري صاح ني نان بروجي فراونيك ويا الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب وإن ربك لبالمرصاد متخ بروجي يوريك اي باراج يوريك لومو مانا دون بو فكيني غورغو مانا ياق دينكو ياق غورغو مانا ياقال دينكو ياقال يالا غيساتو داب mo tax gis nga nit ñi duñu sétlu sax xolal ñi dem makka xolal makka ciow deg li muy bare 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 bo démé ci haram ba ñaar rek nga fay gis ño yu am lu ñu mëna tuddu moy kaaba gi ak maqam ibrahim kaaba gi yobale al hajar al aswad waye ci kaw ñi nga xamni ci wop lay neesan ci malan mu wex bi rek ci lañu acc sen bop waye ki dem di def tawaf jekki jekki ci miru kamba gi am fenêtre bu ubbe ko am ko ne ko hey muna am ne ko wëril mu wëri mu ne ko neeg bee leen ni wala borom neeg bi mu ne ko borom neeg bee ma taxoon na jóg nag mu ne ko kon dugal ci dugg ko sore nañ ca mu ni ko ah borom kër gi kat nee na charte yi mu la jox boo ko respecté bala ngaa dellu mu may la soxna moo tax li muy wax ne lu paradis n'est pas une fin en soi mais c'est le début d'une seconde chance l'essentiel c'est d'y arriver jeexna moy li gor gui waxone aljanna
nena jardin d'enfant la. Ku ci bëgg